لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. ñu ngi nuyu mbokk yi tedd yi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel di ñu déglu fu ñu mën a nekk di leen ziar di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg bii nga xam ne moom lañ dëgmal muy bési kilifa gu màgg ci diine ji màgg ci tariqa bi màgg ci réew mi waaye màgg surtout ci école yi Mawlana Cheikh El Hadj Abdallahi màgg ci Medina Baye gii kooku di al imam El Hadj Babacar al awal di doom ci Mawlana Cheikh El Hadj Abdallahi Niass bésam lañ dëgmal nii le 24 ci weer wi incha allahu muy février ñu ciy ndokkeel nag umal islam bi yëpp rawatina usra Maam El Hadj Abdallahi Niass rawatina njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim Niass rawatina njabooti Maam El Hadj Babacar gi yëpp ñuy teg nuyoo bi ak ndokkeel gi nag ci loxool waa kër Maam El Hadj Babacar ci njiital Mouhamad Lamine mu suñu nijaay Cheikh El Hadj Hussein ak Cheikh Ibrahim mu Cheikh Ousmane ibn El Hadj Aboubacrin ak mboolem seeni rakk ak seeni mbokk yu baax ak seeni doom ak seeni jarbaat bu defee ñu tegal ñu ko ci loxo xaadimul umma xalifati saaxibul faydam Cheikh Mouhamadul Mahi ibnu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mu mën a yegg ci mbooleem njaboot gi ak taalibe yi ak mbokki jullit yi yëpp ñuy wax ne dëgg-dëgg Cheikh El Hadj Babacar bu ñu bëggee waxtaan ci moom dinañ mën a xam fu ñuy tàmbalee waaye duñ xam fu ñuy jeexale ndax dundam gu yaatu Cheikh El Hadj Babacar doom la ci Mawlana Cheikh El Hadj Abdallahi ni ma ko waxee al jëdd mooy waajuram muy ñaareelu doomam bu góor ndax maam xalifa mooy taaw moom mu topp ci maam xalifa ci wàllu góor ñi moo ci mag ba noppi waajuram bu jigéen di soxna Fatmata Jaxate di doom ci maam Malick Nëbu Niass mi nga xam ne bàyyi tax la ci maam El Hadj Abdallahi Niass jàngal ko sax lu bari taxawu koy tamit ci jamono boo xam ne soxla woon na ku ko taxawu may ko soxna muy doomam maam Faat Jaxate mii nga xam ne mooy waajuru kilifa gu tedd gi ñu bëgg a waxtaanee mu Cheikh El Hadj Babacar mu nekk ku teel a fees ci xam-xam ndax ku ne xam na ne Cheikh El Hadj Abdallahi kuy njabootam rek dana la teel a nàmpatal ci xam-xam nàmpatal la ci diine nàmpatal la ci mbaax nekkoon faqih waaye nekkoon i tamit aalim bu mag waaye nekkoon ku daan jëfee xam-xamam taqoo baayam ba am ngërëm di ko liggéeyal ba am ngërëmam nekkoon ku baayam óolu woon ndax ku yem ni Mawlana El Hadj Abdallahi Niass kum óolu ci digganteem ak boromam ba jël la samp la ilimaan ci zaawiya bi di julli ci sa gannaaw moo njabootam gu tedd gi ak kàngam yu mag yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom yëpp
loolu defe naa doy na shahada ci sa kawe, waaye ci sa xam-xam, waaye ci sa màndu, waaye tamit ci sa ragal yàlla. doy na shahada ci ne yow ku doy nga, doy na shahada ci ne yow njiit nga. ci xissa bu gudd waaye dañuy tënk rek, duñ ci guddal tey ndax waxtu yu néew yi ñu am. wóolu woon na koy tamit maam alxaaj Abdoulaye wóolu woon na Cheikh alxaaj Babacar yi tamit ci tariqa bi, ndax wax nañ ne képp ku musa jóg di bëgg a jàngi fiqu tariqa bi wala nga bëgg a jël tariqa bi mu bëgg nga xam ko balaa nga koo jël, dana la yebal ci maam alxaaj Babacar pour mu jàngal la duratu taaj, jàngal la muniyatul murid. moo doon imaamu zaawiya bi, waaye tamit nekkoon koo xam ne muqaddam la ci tariqa bi, liggéey ci tariqa bi lu rëy ci ndigali baayam. nekkoon ku tedd, ku teel a barke. nekkoon i tamit ku bëgg mbokk. dinañ ko gis ci marsiya bi nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Alhaaj Cheikh Ibrahim radiallahu anhu soppeem ba nga xam ne moo nekkoon léppam, mu jébbaloon ko léppam. marsiya bi mu def ci moom dinañ ci gis loolu. gannaaw buñ jógee ci li nga xam ne moom la liggéeyal baayam ba am ngërëmam ci tënk rek, ak ni ko baayam óolu woon, ñaar yi ma ci wax doy na ci seede. dinañ ñëw ci digganteem ak mboolem ay mbokkam dafa rafet. digganteem ak maam Khalifa mi magam, digganteem ak mboolem rakkam yi dafa rafet. rawatina nag digganteem ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. yàlla def ñu musa bëggante ñoom ñaar, seen diggante musa rafet, mu musa doyloo Mawlana Cheikh Ibrahim, teel ko wóolu lool, gëm ko, yaakaar ko, ba jébbal ko léppam. firnde bi tey mooy boo ñëwee fii ci Medina da nga gis ne njabootam gi bokk nañ ci ñi gën a ràññeeku ci ñi nga xam ne nii ci mbokk yi Mawlana Cheikh Ibrahim moo leen yar, féete woon seen tarbiya ak seen njàng ba seen njàng mat, seen tarbiya mat. moom njabootam googu yëpp la jëloon indi leen jox leen Mawlana Cheikh. suñu nijaay Alxaaji Ousmane doomam nga xam ne nekkoon na ilimaan fii ci jumaa ji, nekk kàngam bu rëy ci xam-xam, waaye nekk yi tamit walu yàlla bu mag, nekk yarekat nga xam ne ñun jàng nañ ci moom, xam ko bu baax a baax a baax, muy ku tedd, ku kawe, di kilifa gu rëy. kooku kenn la ci ñooñu. doy na rek seede ci moom ne Mawlana Cheikh wóolu woon na ko ba féetale ko muy jiite soxna yi ci biir kër gi naafila ci weeru koor ak yu demee noonu. ku bàyyi wóolu ci sa njaboot, say soxna nga leen di jiite, kooku xam nga ne raaya la fi tazkiya. loolu doy na shahada, doy na tazkiya. mu nekkoon ku màgg, Mawlana Cheikh Ibrahim yar ko méngoo yaram ni mu méngoo yari mbokkam yi ci des yëpp, ku mel ni nijaay Xaaj Hussein nga xam ne nekkoon na aarif bu mag, nekkoon ku lab ci yàlla, bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. moom it tamit nekkoon borom cër bu rëy rëy. ñu xam li Mawlana Cheikh daj ci yar ko, ak ni mu itte woon mbiram ci sàmm kóllëreem, ak farloom gi mu farlu ci dénkaane ni mu ko waxee. nga xam ne ci rexle boobu muy rexle Conakry wax ne Xuseynu man awjaba sayriya ila tilka alqura xashyata an yudallala wala xashyatan an yadlula. xashyata an yudallala tiflun bihi waliduhu awsaani wa daaka amrun taalama adnaani. tabii riayatul wasiyati ajal man kaana yaxsha misla daaka man kaana yansa misla daaka ma aqal. tabii riayatul wasiyati ajal man kaana yansa misla daaka ma aqal. mu ne nijaay Xuseyn bokk na ci li waral yoonam ci réew yooyu, dëkk yooyu, ngir di ko bëgg a delloosi ci daara ji ba yaram mën a mat. alhamdulillahi rabbil alamin mu delloosi ko. axastuhu arudduhu lil maktabi. delloosi ko ci daara ji ba yàlla def alhamdulillahi rabbil alamin mu àgg fi nga xam ne ñëpp mujj nañ ko gis ci
maanaam wilaaya àgg fu kawe ci ay jikko àgg tarbiyaam nekk tarbiya boo xam ne tarbiya bu jéggi dayoo la ci rafet. kooku kenn la ci njaboot googu nga xam ne joxoon na leen Mawlana Cheikh Ibrahim. nijaayil Xaaj Mouhamed Zeynab di bu mag ba musaqaf ba nga xam ne nii culture générale am dafa yaatu woon mu jekk lugal arabiya nekk hakim nekk nit koo xam ne ku amoon fulla waaye ku amoon taxawaay nekk jàmbaar ci pays bi moom itamit kàngam boobu it kenn la ci ñooñu. nijaay Xasan noonu Xasan Xadi nga xam ne faqih bu mag la woon man xam naa ko ci ron Cheikh El Hadj Abdallahi waaye ku jéggi dayo la woon ci fiqh ak ci xam-xam surtout xam-xamu miraas bu temps bi yaatu woon dinaa wax ne sax am naa ak moom mawaqif yoo xam ne ci ay masala yoo xam ne ba léegi fàttewuma ko waaye temps bi du maye loolu. dañuy wane rek Mawlana Cheikh Ibrahim alhamdulilah maam Alhaaj Babacar óolu na ko jox ko njaboot gi waaye moom itamit matal na kóllëre gi nga xam ne moom la ko maam Alhaaj Babacar dénkoon gën jaa rafetali matal na ko ci anam bi gën a mat anam bi gën a rafet. maam Alhaaj Babacar nekkoon ku ko doyloo moom Baye wax nañ gis nga aj gi bi nga xamee ne Mawlana Cheikh Ibrahim mu ngi ajam bu njëkk wax nañ ne taxawaay bu rafet la ca taxaw ni nga xam ne noonu la doon taxawee ci lépp lu itteel Mawlana Cheikh Ibrahim rek daf ko doon itteel moom it da ca daan am taxawaay bu ràññeekoo ca waajaayow mu jàpp ci ànd ak moom ci lépp ba Mawlana Cheikh Ibrahim dem wax na ko sax ne ko waxtu woo amee lu la jaaxal Baye Babacar mooy wax Mawlana Cheikh wax ak Mawlana Cheikh Ibrahim waxtu woo amee lu la jaaxal da nga gis Baye xam nga loolu mu wax ko Mawlana Cheikh dugg ci bato bi am bato ndox mi géej gi naqari mu xaw a këf bët tuuti gis mbooloo moo xam ne xàmmee na ci moo bàyyam Mawlana Cheikh Alhaaj Abdallahi te maam Alhaaj Babacar kon wax ci tàggoo bi ne ko waxtu woo gisee lu la jaaxal da nga gis Baye xam nga ko loolu këchfu la bu rëy buy wane ne maam Alhaaj Babacar ku amoon këchfu la. wax nañ ne it ba Baye radiyallahu anhu ñibbisee ca tukki moomu noonu le aj gi nganal na ko nganal gu rëy ci këram kon moom kooku ku joxoon Mawlana Cheikh Ibrahim léppam la jébbaloon Mawlana Cheikh Ibrahim ànd ak moom ànd boo xam ne nii ànd du ko gën a rafet firnde yaa ngi nii tey muy résultat baa ngi nii ay doomi boppam ba ci ay sëtam ñoom ñëpp gis nga seen taxawaay tey ci pays bi ñu leen nuyu ñoom ñëpp di leen ziyaar di leen ndokkeel. maam Alhaaj Babacar nag bu ñuy wax ci moom wax cosaanam liñ ci wax gàtt na waaye dañ koy doyloo ngir waxtu wi wax ci digganteem ak baayam Mawlana Cheikh Alhaaj Abdallahi liggéeyal bi mu ko liggéeyal gannaaw boo xamee ne yar na ko def ci moom xam-xam def ci moom wilaaya def ci moom lim def ci moom li mu war a def ci moom yëpp mu takkaayu na liggéeyal ko ba am ngërëmal baayam waaye mu takkaayu tamit ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim mii nii ba am ngërëmam jébbal koy tamit lépp mbiram yëpp loolu lañ bëggoon a wax ci moom mu nekkoon ku am barke. wax nañ ne bi muy génn àddina Baye kii jurlu ne ci nagam yi géttam gi téeméeri sëll loolu mooy ne gétt gi lu mu néew dina ëpp ñaar téeméer wala ñetti téeméer am nañu wax sax ne 400 nag bopp la fi bàyyi woon ci ay nag la fi bàyyi ci ay nag ëpp na 400 kon kooku ku amoon barke la te wax nañ ne daawut dundee lu may alalam ñaqam da daan dundee ku nangu woon ku gëmoon liggéey la daawul sonal taalibe yi ci dara da daan bay di yar ay jur di ñaq di dundee jaayut daraja fenn taxawaaluwut fenn demut fenn boo ko fekkee diggante këram ak jumaa ji loolu ci la jeexal dundam ak dem ci tool yi ak jàngale xam-xam radiyallahu taala anhu muy koo xam ne ku jara fàttaliku la ku jara defal bés la ndax Mawlana Hadj Abdoulaye ku mu jiital joxoñ la teg la ci kanami jullit yi nga leen di jiite ci se wàllu diine ni ma ko waxee teg wóolu la ci tariqa bi Mawlana Cheikh Ibrahim tamit joxoñ la kooku dëgg-dëgg tey buñ demee ba jamono ji ñu soxla ay royteef
bokk na ci ñi nga xam ne war nañ leen a feeñal seen liggéey waaye war nañoo nafat seen dund war nañ ko jàngal génération bi nga xam ne mooy génération bi bu tey bii ndax ci ñooñu rek lañ mën a dellu seen dund mën a yéwén ci ñooñu rek mën a dellu mën a am ay repère mën a am tamit ay royteef yoo xam ne nii ku roy ci ñoom rek da nga mel ni yàlla bëgg ab jaamam mel ko. xam naa dañuy tëj rek ci wax ne bi mu génnee àddina Maam Alxaaj Babacar nekkoon na tiis wu rëy ndax kilifa gu toll noonu jëmm ju màggee noonu kàngam bu toll noonu ci diina ak tariqa bi ak ci kër Maam Alxaaj Abdullahi ak ci Medina diisoon na lool ci rawatina ci kër gi. wax nañ ne Maam Alxaaj gis naa Alxaaj Maam Alxaaj Mouhamad Zeynab àllaama bu mag boobu mu def ci moom marsiya bu rëy boo xam ne nii xam naa ne du fi xaj waaye dañ ci jukki dara rek mu ngi wax ruzina jamian bil habibi abi bakri imamil huda saafi diyanati wa dhikri imamin mada wa dahru abqa mahamidan ala diini wa dunya jamuhan ilal xayri. di wax ne ñàkk nañ suñ soppeem ñëpp ka imam ba ca njub nekkoon koo xam ne ilimaan la ci àddina ilimaan lay tamit ci wàllu yàlla. mu ne dem na waaye bàyyi na fi ay tagg yu rafet yoo xam ne nii ku ne mën nga cee jumu ku ne mën nga cee roy ndax foo ko fekkaan rek da nga koy fekk mu yëngatu ci lu jëm ci yiw. wax na ci biir marsiya bi ne nekkoon na koo xam ne wala yaxsha raquun li xarq diini jaamiu chamlihi wala yaxtashi fillahi lawmata zi nukri. nee na fu mu fekk rëq-rëq ci diine dana ko maanaam ñaw ba mu rafet maanaam fu mu fekk daal ci diine damm dana ko jàng. waaye nekkoon na koo xam ne tamit bañut ku ko yedd ci yàlla. yaakaar naa doy na ci misaal rek timis ga ca zaawiye ba nga xam ne dañ doon xaar Maam Alxaaji ba waxtu yu bëgg a génn mu ne nañ julli ñu ne ko bàyyi la ñuy xaar mu ne waxtoo mag bàyyi timis la woon timis muxtaaram dafa gàtt. ba loolu ci la ko bàyyam radiallahu anhu sampee def ko ilimaan loolu di wane ne Maam Alxaaji Mouhamad Zeynab seede ci moom ne ku ñemewoon dëgg la te bañut ku ko yedd ci yàlla. loolu seede bu loolu xissa boobu rek dëggal na ko. xissa bi wane na dëggoom wane na fonk gim fonk diine ak dëgër gim dëgër ci diine te ku Maam Alxaaji Abdoulaye Niass yar noonu nga mën a mel. waaye tamit wane na Maam Alxaaji Abdoulaye Niass moom tamit ni mu ñemee dëgg nga xam ne ba mu ñëwee bu doon benn kilifa daf koy wax ne ko yow yaa fi nekk di wax naan buñ ma xaar waaye déedéet daf koo décoré sax ba ne ko yow mi yaa eyoo ñu def la ilimaan nga gis mag ñi niñ bëggee dëgg ba dëgg sax bu wàccee ci seen kaw dañ koy nangu. loolu kilifa gu nekk war na cee mën a roy. marché bi gudd na te temps bi du maye waaye nga gis ne ñoom moom ak marché Mawlana Cheikh Ibrahim Niass laa bëgg a tëjee. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moom def na ci moom marché bu jéggi dayoo waaye nga gis ne moom ak Maam Alxaaj Mouhamad Zeynab dañoo dëppoo ci luñ wax te noonu rek la mën a demee ndax ñoo xam ne ñoo bokk luñ dund bokk luñ xam ci moom bokk madrasa bu ñuy wax seen wax day niroo. mu ngi wax ne nahudun daf ne fa man li zawaya wal majalisi baadahu nahudun li wasli rahmi bil bazli wa nasri. xam naa rahimi la waaye mu sukun ko ngir woy wi mu ne fa man li zawaya wal majalisi baadahu nahudun li wasli rahmi bil bazli wa nasri. nee na ana fu zaawiye yi muy jumaa yi ak jàkke yi di jëleetee ku mel ni Maam Alxaaj Babacar. ana fu jotaay xam-xam yi di jëlee ku mel ni moom. mu ne ana fu ñuy mbokk gi di jëleetee ci ku mel ni moom koo xam ne foo ko fekk mu ngi waggar ci defar bokk ci joxe bu laajee mu joxe alalam bu laajee mu taxawu la ba nga xam ne yëg ne am nga mbokk. loolu la Maam Alxaaj Mouhamad Zeynab wax ci moom ci gàttal. Mawlana Cheikh Ibrahim moom it defal ko marsiya bi yi nga xam ne ñu bari ci mbokk yi miin nañ ko muy fa xatbun jalilun azzani indahu sabru mamaatu habibin wa umruhu alfawzu wa nasru mamaatu axin qad kaana la shakka walidi abu bakrin al asna abu bakrin al badru.
waaw zaimun bazulun majidun wabnu majidin saburun safuxun xaafidun alamun xibru imaamun humaamun aabidun mutanassikun afifun jawaadun munfiqun batalun badru mu ne mbam gu rëy dal na ci kaw jullit yi ak rawatina kër Maam Alxaaj Abdoulaye muy faatug Maam Alxaaj Babacar Baye Mawlana Cheikh Ibrahima may wax mu ne kenn mu ne moom dem na sax ba tuuti ko noonu rek du mën a muñ ndax ñàkk gi ñàkk soppeem koo xam ne dundam gi yëpp texe la dundam gi yëpp ndam la mu ne muy mbokk moo xam ne nii daf ko wàcce woon wàccuwaayu baayam te daf ko taxawoon taxawaayu baay mu ne kooku mooy Alaaji Babacar mu leer ma Alaaji Babacar mu baax ma di leer ba mel ni weeru Badar mu ne zaayimun la maanaam njiit la woon kilifa la woon waaye ba zulul nga gis ne Baay dafay jëfandikoo siratu muntahal siyar mubaalaxa lay jëfandikoo bu koy mellal mooy dafa wane ne mbaax gu ne rek Baay Alaaji Babacar àgg na ci dayo ba zulul mooy joxe akoon la mu ne majidun wabnu majidin sang la doomi sang la mu ne muñkat la woon ku jéggi dayo la woon ci muñ ku mënoon a muñ la ba àgg ca dayo ba jéggalaa koon la woon mooy koo xam ne da doon jéggale ba àgg ca dayo jéggale xaafidun ku wattu woon téere yëpp la ak masala yëpp alamun sang la woon boo xam ne dafa siiw ràññeeku ba mel ni drapeau xibrun boroom xam-xam la bu neexee nga ne xabrun imaamun ilimaan la woon wax naa la mooy ilimaan doon ilimaani zaawiya ba bàyyi ne humaamun sang la aabidun jaamukat yàlla la woon mutanassikun koo xam ne nii ku fonk jaamu yàlla la woon afifun ku fegu la jawaadun ku tabe la munfiqun ku daan dundale alalam la ci yàlla batalun jàmbaar la woon ci diine ji badrun weeru badar la woon mu ne taraaw idaama leylu arxaasu duulahu yabitu yura in najma aw yatli il fajru mu ne bu guddi musaane lëndëm da ngay gis Maam Alxaaji Babacar muy lal sa jaadaam di jaamu yàlla di dundal guddi gi ci jaamu yàlla kon moom da daan foog guddi yi ngir jaamu yàlla ba bët set aw yatla il fajru ba bët set la ci jublu mu ne yazallu yuraa shamsa la shughla indahu siwal waqti hatika al fadilatu wa duxru mu ne bëccëgee it wax na la ni muy mel guddi ne da dundal guddi gi waaye mu ne bëccëg bi tamit dafay topp jant bi rek waxtu bu ne di fuuglu jant bi di xool fu waxtu wi toll foo ko fekk daal mu ngi fuuglu waxtu julli bi xam nga loolu fonk diine mënu ko weesu amul bàyyi nee na amul Mawlana Cheikh Ibrahim nee na Maam Alxaaj Babacar amutoon benn itte lu dul fuuglu waxtu julli yi heure bu ne rek mu ngi xool waxtu yi fu mu toll ngir yàkkamti dem ci dem ci zaawiya bi taxaw waxtu wi joxe ko bàyyi na haatikal fadilatu wa zuxru nee na loolu kuy ut ngëneel mënta passé loolu waaye wa zuxru kuy ut tamit ndaxañteef mooy loo xam ne da nga koy dencal alaxira mu jëriñ la ci sa àddina ak sa alaxira nee na loolu doy na ndaxañteef doy na lu ñuy denc fi may tëjee mooy li Baay wax ne wasuulun li arxaamin mu indi baatu wasuul ne jokkaakoon la woon maanaam koo xam ne dafa mën a jokk bokk waaw daf ca àgg ca dayo ba moo tax mu def ko siratu mubaalaga li arxaamin ku daan jokk ku mën a jokk mbokk la ba àgg ca dayo ba karimun waaye ku tedd la mu ayyadun kuy dimbalee la bi diinin qawimin habada dalika al umru nee na diine ju jubla bàyyi na dundam gi dundugu tedd la dundugu kawe la mu ñaanal ay doom wa aslaha awlaadan namaahum jamiahum wa yaati alayna baadahu lyumnu wal yusru mu ne muy ñaan yàlla gannaaw bu ñaanee Maam Alxaaj Babacar aljanna nekk dëkkuwaayam Mawlana Cheikh ne mu ngi ñaan tamit njaboot gi mu fi bàyyi muy ay doomam ba ci ay sëtam ak sëtaatam Mawlana Cheikh ne na yàlla xéwénal leen baaxal leen jubal leen barkeel leen te loolu alhamdulillahi rabbil alamin a gis nañ ci lu bari te li yaakaar nañ ne li ñu gisagul moo ëpp loolu kon Maam Alxaaj Babacar ngoog doomi Maam Alxaaj Abdoulaye ñaareelu doom gane àddina 1882 Maam Khalifa diggante moom dañuy wax ne 6 mois rek lañ magante génn àddina 1939 dundam gi macha allah lim ci liggéey xajut ci conférence waxuma la ak ay minutes lépp
def na ko ci topp baayam ci jàng ba mu waree jàng xam ba mu waree xam liggéeyal baayam ba am gërëmam liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim ànd ak moom ànd bu rafet ki nga xam ne mooy borom jamono feeñ mu nangul ko ànd ak moom jox ko léppam mu defaral ko léppam njabootam tamit ñu ngi continuer ci loolu kon kooku la ñuy fàttaliku ñu ngi ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci bés bi ñu fekkee ko ñun ñëpp tal ko te mën ko yàlla yewenal bés bi te saxal ko te barke ku tedd kii ñuy fàttaliku ak barke baayam ak sëriñam yëpp wàcc ci bés bi wàcc ci ni umal ci ñun ak ci mbooleem Sénégal ñooñ Sénégal ak ñooñ faydu bi fu ñu mën a nekk ak jullit ci àddina bi ñu ngi ndokkeel beneen yoon njaboot ci Maam Alhaaj Babacar yëpp di ndokkeel xalifa bi di ndokkeel jullit yëpp loolu daal lañu amoon ci ay kàddu ñu ngi gërëm suñu jarbaat suñu rakk ba tey ci beneen wet di Oustaz Omar mi nga xam ne moo ñëwoon jël si waxtaan wi di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi yëngu yëpp ak moom ci wàllu média bi ci dëkk bi ngir fësal yiw wi fi nekk ak mbaax gi nga xam ne moo fi nekk ak liggéey yu mag yi nga xam ne mu ngi fi am te lépp jëm ci luy defar lislaam di ñaan yàlla mu yokk ñëpp ndam sàmm ñëppi tamit ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi